nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xaar. di jéggalu nag ci yeex ñëw bi parce que bi ñu yëgloo yàgg na wax dëgg yàlla kenn amul droit di xaarloo sa kilifa ak sa wayjur ak sa sëriñ mais xam nga ñun suñuy mbir dafa xaw day waar dañ dem dugg ca marché ba rek xam nga marché moom marché la donc ñoo ngi baalu ñoo ngi jéggalu ñoo ngi koy tuub di ñëw sëriñ bi pour nuyoo si pour yëglu si pour ziar pour ñaanal wayjur ak kilifa gi nga doon pour ñun parce que mbirum li ñuy dox tànk yi tànku réew mi la tànku askan wi la ku koy dox nag da ngay dem ca ña nga xam ne ci ñoom la askan wi wéeru ñi askan wi jëkk a wéeru fii ci Sénégal nga xam ne dëkku aji ngëm lañu su fekkee ci jullit yi la walla ci jàngu bi ñëpp gëm mais ñi ñu gëm muy yéenay sookalu société bi di leen ñaanal nag pour que yàlla yokk wér gi yokk tal gi yokk man di sàkku ñaan parce que li ñu bëgg xam nañ ñun ñëpp puisque dañu gëm yàlla xam nañ ni yàlla rek ko moom nguur moom ak pouvoir yàlla rek koy joxe mais yàlla ci société bi am na ñu ko gën a jege ak ñu mu gën a may que ñu ci des comme que yéen ñu ci gën a féete nag ñu talal leen suñuy loxo di sàkku ñaan pour que yàlla matal ñu yàlla may ñu ko ngir ñu liggéeyal askan wi te suñ koy def ñu fexe ba yéen yi ngeen xam ne yéen ay pucc dëkk bi ak askan wi ngeen am ci place parce que liggéeyal réew mi ak liggéeyal askan wi liggéeyal diine ji la liggéeyal kër gi la liggéeyal askan wi la loolu daal moo doon solo tànk yi suñu wayjur di gërëm di sant nag. na nga gis loo xam ne neexul la nga lamsal dégg loo xam ne neexul la nga taxlu am loo xëy neexul la nga téye sa bakkan wax la dara ba mu yàgg astaghfirullah waaye tànk mii fu mu dem rek dafa ànd ak xol sopp fa dem foofu bëggul fa dem mukk kon nag seen cofeel moo tax ngeen ñëw fii ñu ci leen ciy gërëm bu baax parce que nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne akrimu day fa sa ataakum teral leen gan bu dikkee ñu ne ko ñu koy teral nan la ay xar la wala lan la mu ne basaa susul waj i xayrun minal xiraa xar kanam bu tàlli ak wax ju neex moo gën ci looy teral gan kon nag ñu leen di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen wax it ne kër gii kër la ci kër diine yi ku ne jaar na fi Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade Macky Sall ku ne jaar na ku fi jaarul amul waaye ñoom ñëpp kat dañu waxoon kenn def ko ci dafa mel ni dañoo bind fu ñu jaar daal dañu bind ne ku xas toog daal kër Moustapha Sarr bu leen ko boole ci Sénégal bi ñuy wax naan Casamance day laaj indépendance mais ne au contraire que waa kër Thiaré ñu war a laaj indépendance ci Sénégal pour dem ak seen bopp ndax ku fi accès rek Ablaye Wade am na jamono boo xam ne bu daan ñëw fii ñëw na fii visite boo xam ne kenn yëgu ko Abdou Diouf noonu keneen noonu waaye ku ci xas toog ba Macky sax de Macky barki dee mu ñëw na Dakar ñëw na gée new 2 fois jaaru fi kenn ñëw na fi 2 fois waaye nag ñun yàlla daf ñu suñu wajur daf ñu yar ne na nga wéeru ci yàlla ku ñëw na fekk ci yàlla koy dem bàyyee la yàlla ci loolu la ñuy dund ci loolu la ñuy wax amut it dama ne képp ku gore te maandu ngay politicien ngay sëriñ ngay chef de ak comment doon bu ñu lay kër Moustapha ngeen eskay ndax du ñu dégg ci lu ñaaw du ñu fekk ci lu ñaaw mukk ci àdduna rus nañ ko suñ ngor mayu ko suñ diin mayu ko suñu lislaam mayu ñu ko ci loolu la ñuy wax nag
waaye nag ku daw si ut si rek danañ la gàtt waaye ku ñu gannaaw ñu wér ci yàlla te ba ko loolu la ñuy doxal nun li ñu yàlla yonent bi def ne mu wax leen bu ngeen bëggee nekk wërsëg boo xam ne kenn duñu ëpp leen ñu ne ko nan la ya rasulullah mu ne al ghinaatu qinaatul qalbiya ni seen xol regg ñu nag dañoo judd ci regg duñ ñaan duñ dogo daakaturu duñ wax kenn nit lu ko naqari waaye lu ñu am rek doy nañu te it da wax ne kër gii kër la ci kër diine yi ni mu amee kër maam Alaaji Maalik la kër maam Amadou Bamba la kër Abdoulaye Niass la kër Abdou Khadir Jeylaani la ñëpp la am lan teel te ñun nag xam nañ nit ku nekk rek sëñ bu nekk kër gu ne na Moustapha Sarr amee woon moom ak relation ndax moom ma nga jëlee werdam ma nga ko joxe kii silsilaam ma nga ko jëlee Fass Cheikh Nama Tidiane te damay wax ne Sénégal yëpp ku ci Tidiane ya ne yow danañ la fal ñoom dong juum nañ ku ci ne mur gi moom dong ñoo la fal juum nañ li nga wax sànq jàngu baa ngi fi am na ñuy gëm Tidiane yaa ngi fi am na ñu gëm murid gaa ngi fi am na ñu ak xaadir ak ñu gëmul dara sax kon nag dafa mel daal politique daal suppu kànja la du kànja dong ak tiir am déet du kànja ak tiir dong ku ci bàkkoon ne mana rek juum nga kon nag dama doon ubbi wax bi rek moo jox leen kilifa gi wax bi sax gudd na ngeen baal maa ko asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. waaw ak si ngeen seen kër waxuma Njaayeen Juufeen waxuma Xalifa Ababacar Sall ak Lo ak ma Jóob ak Soxna Mbeng délégation bi yëpp mat na dañu santaat yàlla julliwaat ci yonent bi borom kër gi da daan ñaan ne képp ku sa aajo na ma faju yàlla na nga ñëw ci kër gi ju gis la mu ne ku sa aajo dul faju yàlla buñ la gis te yàlla boo ju gis Seex Aboubacar waxtaan bi tàng na tuuti dafa am nag lu may fàttali man Senghor fii la ma fekkoon bu ngeen génnee da ngeen gis étage bii kilifa diine yëpp wàcc nañ booba étage bari wudde ci Sénégal gi kilifa diine goo xalaat wàcc na bi Hadji Moustapha dafa am relation ak kilifa diine yëpp rawatina déem gii ci la gisee woon Cheikh Omarul Foutiyou ba nga xam ne Seydou Nourou kilifa diine ku soxla gis Cheikh Omar bu tëjee buntu bi rek wan la Cheikh Omar ñun mënuñ loolu man de mënuma ko man boo ma laajoon sa papa wan ma ko du ma la ko mën a wan xanaa ci nataal yi waaye man mënuma la ko wàcce de nag waxal mu ngi di nga wax ak moom mënuma ko fi la ñu fekkoon booba mu ngi sol kakeem bi ak feltam bi di ko daaj ñii comme xaboo yooyu Senghor ci boppam laa wax de fi la ma fekkoon fii xam na kii defe na xale la fekk Senghor fa dama fekk de ci jëndi xaalis ci poosam ñu ne président du yor xaalis ma ne ah kay mosu fii ñëw te bayu ma xaalis te ci poos bi la koy génn Hadji Moustapha ñi fi jaar ñëpp mbindam moom nga xam rek kan ma dimanche Hadji Moustapha Sidi Aboubacar joxoon na ko cër bu rëy Alaaji Mansour ñëpp daawu jóg fii lu wér daal waxuma nag Cheikh Tidiane nga xam ne sama mag la waxuma Mansour al Khalifa waxuma Abdou Aziz waxuma ñooñu suñu mag lañu ba ci sëñ Mbay Si Mansour bii ak Maodo bii këru diine goo dem rek mën nañ laa libal ña fa nekk ñëpp kër gu muy dem buy dem Dakar fu ne lay jaar bàyyam jël na mbindam yot maam Alaaji Maalik mu xool ko ne ko kii de day gis ci gauche bi te kenn mënu ko gis ci gis tere àgg ci droite bi Alaaji Mbàkke Tànjak wax na ko mu jox ko maam Serigne Touba mu wax ko ba maam Serigne Touba nga nam ga lu wér la lu rëy la ku dugg ci net bi sax gis nañ ko waxee amul benn kilifa diine bu mu xeeboon xalifa ñu ngi lay dénk ñii nga àndal ñun ay nit diine lañ ni nga àndeek ñoom ba indi leen fii bu leen fàtte dégg ñu naan buur ay dag yaa ay dag yoo gis buur a ko wut F yii dajale ko ñetti F yii F falu faale ñi la faloon faluwaat falu fuuyu fulliku faale ñi la faloon faluwaat falu fuuyu fulliku bu la kenn xeebal na xalifa garab yii ci àll bi bu ci génne ngeer ak rat ak xaase ak ñëw ci lañ bokk de
rab yii di dox itam bu ci génn till atta suñeel ak lëg boole leen ci gis nga booy wër nii si ngoor bi mu fiy jaar dama dikk ngir jàppale baadoole yi dagg buumi njaab yi baykat yi ñoom ñooy samay àndandoo lam doon dajale mat na sëkk lam doon dajale mat na ñett ñi la yàlla dénk na bu leen yëgal ni ngay toggee de ban mu yàqu gone ak jigéen ak jongoma déglu li may wax bu baax dama lay dénk de ñun bu dul yàlla gisuñu ko wër nañ monde bi yépp nag ci gor ci diine ci jub ci jubal bépp sëriñ boo xamee ne biir ñi ma la wax sa kaw man di ko jubati dong ku soxla ma caat nag yaa ko soxla ba doo wax dëgg fii cercle gi ka jël Macky Sall ba kii doon ci am parti dañuy ñëw fii yaatu nañ fi ndax lu tax kii remplacé Macky koo ko xam na ma ko wax kenn yàlla joxe naa ko fii ci gàmmu yi neneen koo ko xam na ma ko wax yàllaay fal tabaraka lesi bi yadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir te nag dañuy juum ndax yàlla dafa àtte ba noppi door a indi dogal yi nit ku ñuul nag ak diine ji njàng ñun ci suñu loi yii xam nga lan la mooy dara dina tëll ñu door a laaj lan la door a àtte yàlla nag daa àtte ba noppi door a indi dogal yi bu la kenn xeebloo kenn boo xeebee benn nit mbaa nga ne sa noonu la am na fukki xarit yooyu am fukk téeméer noonu la téyu ko ku ne la xalifa tëddal bul tëdd di nelaw de boo tëddee nelaw doo am dara jógal ñokkil bul te ku ne la maa la fa ci sëriñ si waxu dëgg lu wér naa lay wax de fii laa ko waxee ñun wéeruwuñ ci lu dul yàlla boo ci wéeru dana daanu yàlla du nelaw du fakk du juum du maase du def lenn te du war góorgóorlu bu baax ku la xeebloog nit bu ko xeeb ka ca marché baax ki niyul kay rek bàyyi kay waaye kay muus boobu ñu ngi lay daggal ku ne la diw sa noonu la ba ko moom te yow naxal ba am li ngay jor yóotu ko force bi mooy kàttanu yàlla gi mu def ci nguur jox la ko bu la ko joxee na nga bari yërmande na ngay xalaat waaye nag ñii nga àndaloon bu leen fàtte sëriñ si nag am na sëriñ soo xam ne daanaka nit ci gis nga coxeur yi ci oto yi seen taali bi ëpp coxeur yi ci oto yi te dañuy fan rek wallaahi maa ngi ñëw fii dama wax gis nga fekk fa ne sama discours du sensé sëriñ bi nga fanaan ci yàlla lu mu fay wut bu ñëwee laaj njëkki mbaa añ mbaa reer lu mu fay fanaane maqaama yi ñuy woote ba fuyee maqaamam rasulullahi mi nga xam ne yàllaa ko yónni lu neex nit mu wax yàlla lu neex nit mu wax yonent bi te sëriñ boo tudd mu fonke lu ñuy fonke te kenn ku naan seen aajo faju na waaye aajo yi fajuwu dëkk bu tàng bii ak ñi nga xam ne ñu ngi wuti lu yaas ak ñi nga xam ne ndox ak courant jaaxal na leen ak lu ñu lekk waaye ku neen seen aajo faju na ko leen waaye te yéen ak àjjana joo xam ne borom añ réeru ndékkiwut mu ngi bëgg a dee yërmande na daw ci yow bu la kenn xeebloo kenn ñokkil wëral lépp nag wëral ñëpp waxal ak ñëpp bul xeeb kenn ñun jëluñ suñu lépp jox ko nit yàlla rek a yor suñu mbir gis nga borom téere bii kii nii bi muy bind lii jox nañ ci maam Alaaji Maalik mu xool ko ni leen kii de mu ngay gis ca àlli wëja gis jox nañ ko maam borom Tuubaa mu ne ma ngay gis ca àlli wëja sabisma rabbika la sa ba yem fasawaa xalaqa fasawaa far mu tàmbali di taalif téere yi am nañu naan demal ci nguur ñu jàppale ci téere ma ne ko buñ ma ci jàppale ngir liggéey ko moom sotti ñu ne ma ci jàppale te bu ma leen ko ñaanoon ñu def ko de bu leen ko ñaanoon ñu góorgóorlu bu baax fii laa toog mu ne ma toogal pays arabe yi bu fa jàngee jàngeel fii lu ñuy xam nga xam ko lu ma bind nga préfacé ko nga góorgóorlu bu baax dég-dég bi rëy na tur wi màgg na kiñ nga tuddee ku amoon xalaat ak xel ak manoore la déggu na ngay saaga de te boo saaga woon boo ñëwee ñu noppi luñ ko tudd te kilifa du saaga kilifa day muñ di jéggale di jëllale te doomu yonent man du ma yonent te yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko bul déglu nit ñi yonent bi wax nañ ko wax ju bon ju nekk yàlla ne ko wasbir ala ma yaquluuna muñal ci liñ lay wax te dee nañ ko la ko gën a doon ñu ko lasta mursalan kenn yónniwu la
jërë ngeen jëf kontaan nañ ci buñ ko toppee du jeex message bii may passé day dem toujours ci àdduna bi te ku dund da nga ko fi bàyyi fe da nga nekk ak moom boo fi jógee it mu nekk fi nay dëgg rek koo mën a dimbale ko duñ xas kenn xamal sax duñ xas kenn mooy suñ wërsëg bu jaaru ci sa loxo du agsi ci ñun law te bayna sama wal ardi mujtahidan boo naawoon diggante asamaan la suuf di fay di dem jëw xayra risqi lam tajidi law te bayna sama wal ardi mujtahidan li surbatil ma ngir nga naan benn toq benn guddoo te amul ko yàlla bindal la ko xayra risqi lam tajidi boo ko fekk la ngay dee rek waaye doo ko naan kon nag yàlla na yàlla may jàmm yàlla bu yàlla tas sa yaakaar yàlla bu tas suñu yaakaar yàlla yàlla def ci réew mi jàmm ak jub ak juboo ñii xëccoo yi ñu xëccooy xel ci bañ a xëccooy xol Cheikh Aboubacar mu ngi wax léegi nii képp ku ne la maa la fal day nax boppam gis nga Abdoulaye yoo Macky woo Senghor woo ab ñooñu ñëpp ngeer gu ne rocc nañ ci ak ñi gis ak guerre ak mànganoo si sax sangoo nañ ko bëgg a falu waaye buñ bàyyi woon benn bi rek duñ falu bon nag yow bu la kenn xeebloo benn garab bu la kenn xeebloo benn nit bu la kenn dàqloo kenn buubal li ngay am bu mbuubit mu bëree rek dana baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. man ñu jàng seen jël yi bi nga xam ne moo ko ne secret kër gi la ku fi ñëw ñu فاتنا كما وتنا يا سيدنا انك لا تقولنا وسبح على سيدنا محمد الفاتحه وعلى الخاتم وسبق الناس الحمد بالهدى الاسرار المستقيم في القلوب ودوائها واعظم من شفائها والاستار وضيائها وغض الارواح وشرابها يا خالق يا خلاق اخذنا بالفرج والنصر والتمكين والفتح المبين بقى لا يتسال لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني قال ولا جابوت قلب ولا دين ولا بيت Moussa Mbengue